xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alassane Ndour di ak ancien international joueur sénégalais daal di nekk actuel consultant ci CAF daal dinay fësal ay kàddu daal di koy jëmale ci match bi nga xam ne moom moo war a jaar tey ci diggante réewu Sénégal ak réewu RD Congo si li ni mel kii di Alassane Ndour ne lu war joueur Sénégal yi nga xam ne tey ñoom ñoo war a jonganteeg waa RD Congo nañ daal di génnee victoire bi nga xam ne moom lañ demee woon daal di fekk ji waa RD Congo seen réew daal di fay amal akub remontada daal di leen di dóor 3-2 ndax ne RD Congo ginnaaw ba ko réewu Sénégal freiné woon ci éliminatoire mondial yi ne ginnaaw ba ko réewu Sénégal bàyyee ne RD Congo ci saasi la tëggaate woon beneen groupe te ne groupe boobee lu des ci éliminatoire coupe du monde bi amatul beneen réew bu ko gañe woon ne 5 match la footballoon ginnaaw ba mu footballeek réewu Sénégal te ne 5 match yooyu yëpp da koo daal di gañe te ne ci 5 match yooyu yëpp ay nation football yu mag la daal di taseel te ne mun na cee lim Nigéria ak Cameroun donc ne lu war joueur yi nga xam ne ñoom ñoo war a joŋante tey ak waa RD Congo nañ njëkk a daal di jël victoire boobee ñu amoon ci kaw RD Congo nga xam ne diirewul sax 2 mois daal di koy tegee de côté nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci match bi nga xam ne tey moom moo war a jaar ci diggante réewu Sénégal ak RD Congo réewu Sénégal fu mu ko mën a daal di gañee du fenn fudut ci milieu terrain bi nee lu leer ba am moom mooy que ne tey bu fekkee ne Idrissa Gana Gueye ak Pape Gueye dox nañ lu ñu war a daal di doxee ne kon réewu Sénégal dina daal di neutraliser ci lu gaaw waa RD Congo ndax ne match bi ku ko nama daal di gagné danga koy gagné ci animation de jeu waaye tamit kii di Alassane Ndour daal di woyal ne moom lu mu gëm moom mooy que ne waa RD Congo tey duñ ñëw daal di jaayu maanaam daal di wane lépp luñ mën jëmale ko ci réewu Sénégal ne tey waa RD Congo dañuy ñëw daal di footballee assurance jéem a fexe nu ñuy niinee ak réewu Sénégal ndax ne waa RD Congo xam nañ bu baax que ne bu nekkee ay potentiel individuel rek réewu Sénégal moom moo leen ko daal di ëppale donc ne lu leer ba moom mooy que ne waa RD Congo tey ci match bi nga xam ne moom la na ma daal di football ak réewu Sénégal ci ay calcul la ko na ma daal di amalee ne ñooñee duñ ñëw rek songu réewu Sénégal xam nañu réewu Sénégal te respecté nañ ko tamit ne tamit li ni mel lay daal di dénk effectif bi nga xam ne kii di Pape Thiaw moom moo ko daal di jiite moom mooy ñu daal di respecté RD Congo te ñu daal di gagné animation jeu bi ci milieu de terrain bi te ne li ni mel bu fekkee ne antu na rek réewu Sénégal mën naa dóor RD Congo ci score bu takkoo takku kàddu yi ni mel la kii di Alassane Ndour daal di yëkkati daal di koy jëmale ci match bi nga xam ne tey moom moo war a jaar ci diggante réewu Sénégal ak République démocratique bu Congo. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.